Bonjour sama gars, j'espère que yéen ñëpp yéen a ngi si jàmm tey astuce bi ñu leen indil mooy naka ngay def ba sécurité sa WhatsApp nga xam ne kenn du ko mën a pirater ñu bàyyi leen ginnaaw publicité bi ñu ñëwaat. Like Mobile, votre chaîne de technologie. N'oubliez pas de vous abonner et aimer la vidéo. Merci. Alors sama gars yi dal leen ak jàmm si seen Like Mobile tey astuce bi ñu leen indil mooy naka ngay def ba sécurité sa WhatsApp nga xam ne kenn du ko mën a pirater pour que nga sécurité ko loolu yomb na da ngay dugg sa WhatsApp ñu tëji suñ WhatsApp léegi bu ñu tëjee suñu WhatsApp nga xam dañoo nekkoon suñu WhatsApp léegi dañuy génn pour mën leen koo wax fan ngeen di jaar maa ngi sama WhatsApp fi ne nii boo duggee sa WhatsApp am na 3 points yu nekk sa kaw à droite 3 points yooyu ngay cliquer mu indi la paramètre ñu cliquer paramètre bu ñu cliquer paramètre mu indi la compte discussion notification ñun fan lañ soxla mooy compte ñu cliquer compte bu ñu cliquer compte mu indil ñu confidentialité sécurité vérification en 2 étapes changer de numéro demander info compte supprimer mot compte fan lañ soxla mooy vérification en 2 étapes ñu cliquer vérification en 2 étapes bu ñu cliquer vérification en 2 étapes automatiquement fii la ñuy dugal fii lan la fi wax mooy pour de sécurité activer la vérification en 2 étapes. Cela nécessitera un PIN lorsque vous enregistrez votre numéro de téléphone avec WhatsApp à nouveau. mu ne pour nga sécurité sa WhatsApp dañ koy activer en 2 étapes étape bu njëkk bi mën na la laaj sa numéro de téléphone beneen bi sa code PIN la lay laaj mais fexeel ba code PIN bi nga siy def nga mën koy jàpp parce que loolu erreur bu mag la boo ko jàpp ndax WhatsApp mën na laa def foo xam ne mën ngaa fay téléphone bi nga génn dugaat mu laaj la code bi te code boobu moom fekk xamoo ko abadan fekk xamoo ko WhatsApp bi mënoo see dugaat xanaa nga changé numéro léegi day cliquer activer léegi bu ñu cliquer activer léegi WhatsApp dafa interdit fii duñ ko mën a capturer léegi dañ leen ko addiloo defal leen ko vidéo léegi pour nga mën a activer en 2 étapes c'est très simple xaar ñu war leen ko léegi pass bi ma duggoon moom ma ngi nii mu ne entrez un code PIN à 6 chiffres ce code PIN vous sera demandé lorsque vous enregistrez votre numéro de téléphone avec WhatsApp léegi fii bi nga njëkk a def mooy nga tànn sa code chiffre boo xam ne 6 chiffres lay doon première étape bi nga cliquer mu jàll deuxième étape bi même code bi nga defoon ngay defaat boo juumee du dem troisième bi mu laaj sa email ñu def suñu email like mobile@244@gmail.com léegi bu ñu defee première email bi dañuy defaat deuxième email bi comme suite like mobile 2244@gmail.com ñu enregistré ko automatiquement compte sa téléphone sécurité na ko WhatsApp bi léegi ñu cliquer terminé léegi buñ ko xasee def rek moom jeex na léegi fi ne WhatsApp bi ma ngi sécurité en 2 étapes kenn dootu ko mën a pirater ku dul yow mais sa code nga fexe garder ko mu doon sa code secret mbooleem ko xamul sa code du ko mën a pirater gars yi kan loolu lañ leen indiloon bu leen fàttee abonné aimer la vidéo et de partager.